ay ca murit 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 sëñ Touba man su ma nee dem Maka. waaw Touba wooy sama Maka man. wér na ndeysaan. barke borom Touba doole maam Cheikh Fall Serigne Touba si Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ci wér maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Fall jëm yàlla na fi yàgg ci wér mbokku jullit mbokku taaliba yi ginnaaw gu ñu leen di yow kenn ku nekk turam ak santam di leen baalu àq leen baal àq lépp na jëm Serigne bi ginnaaw gi ñu waxte jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké tey ñaan Cheikh Mouhamadou Men Bara Mbacké ak Cheikh Awa Balla Mbacké yàlla suñu borom yokk seen i leer taas seen barke tey ñaan Serigne Touba si Mountakha Mbacké yaaf lu ànd ak wér ginnaaw gu ñu jaajëfatalee sa maam Cheikh Ibrahima Fall tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëmm mi fi maam Cheikh Fall di maam Cheikh Fall ñu dippee ko maam Cheikh Fall yaaf lu ko ànd ak wér ginnaaw gu ñu jaajëfatalee Serigne Modou Fadilou Fall jàmbaari Xelkom te ñaan suñu borom yokk leeram taas suñu barkeem kon mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci liggéey bi tey jii ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy bernde yoonu safar gi maanaam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar di si jëm safar gi fii nii ci njaareem ci kër gu mag nga xamante ne koo xam ku ne xam ne fii la suñu woote woon màggal gu réy gi loolee nag ay mbokku taalibe ku ci mel ni waxtu foofu dara xin ak waa Xidmatul Lamp Fall waa café gi ànd ci liggéey boobee di ko def tey jii nii waaye nag maa ngi jaajëfal baax sama caméraman muy Baye Modou Fall Zako pronto prot moom mi nga xam ne waxtu rek mooy jàpp ci liggéey bi kon su ko defee dañuy dox wan leen liggéey bi ànd ak jëwriñ yi nga xamante ne ñu nag ñoom it ñu ànd ci liggéey boobu ba léegi ku ci mel ni jëwriñ sëñ Cheikh mi nga xam ne ay at a ngi nii daanaka mooy jiite ci wàllum fànn googee mu doon ci koo xam ne compatible ci liggéey bi jàmbar ci lool ànd ci taalibe wax ji du bari ndax lan jëf ji dafa ëpp solo ci loolee te loolu mooy li nga xamante ne saa su ne man maam sama jàngale woon daanaka naan doom dee leen wax may jëf ba ñuy xëy fay wax bàyyi jëf kon loolu la kenn ku ne xam ne kenn du fay wax bàyyi jëf jëf rek la ñuy fay te loolu maam Safal waxoon na ne doom ab bascule ñu ne ko waaw Fall mu ne ay wax daan la ko de jëf ñu ma koy daaneel kon loolee nag positif googee ak bëgg googee la tey ji sëñ Cheikh mi nga xamante ne bokk ci jëwriñ ànd ci liggéey bi kon su ko defee sëñ Cheikh ginnaaw guñu la nuyoo bu baax a baax di la jaajëfal ci coono gi ndax boobu ba léegi yéen a ngi ci wàccaay wi mu doon loo xam ne yombul ndax ku xool tey ji liggéey bi nu demee jafe na lool waaye nag positif la ak bëgg ak ndimbalu sëñ bi kon su ko defee dañ lay bàyyi nga nuyoo rek daal di indi ay kàddu yooyu leeral mbokk taal bi xam ne ñooy teewlu liggéey bii nii at ma jot ñu ko ànd ak yéen ci liggéey bu taw féexe gi nga xam ne dara warlu ko lu dul sàkku ci ngir ma ko tedd gi ndax dafa ne sant leen ma saa borom ci bis bi bu fukk fa la jëm ci safar gi waaye waa Njaareem xalaat ne mbokk taal bi dañuy màggali sonn lool yoon wi xat tàng lool ñenn ñuy xiif ñenn ñi mar ndax fa ñuy bàyyeekoo day jafe-jafe lool waaye yéen ngeen ne waa Njaareem suñu fii lañ njëkk a wootee kon nag ginnaaw bis bi laataa mu ñëw ka kay def yi war a doon koo xamante ne du am jafe-jafe ci lan ba buy àgg Touba day féex day bëgg kon loolu moo war a tey ngeen dagal seen i xéewal mu néew mbari ut ci ay gàtt yu baax muy ay nag ak ay defar ci togg yu baax yoo xamante ne daanaka sax soo ñëwee dañ ci leer gu baax a baax kon sëñ Cheikh kàddu gàngoo waaw Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk taalibe ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen nuyu waaw di wane suñu mbégte gi nga xam ne am nañ ko daanaka mbégte mi moom bettuñu sax barke Serigne Fall ndaxte saa su ne mbégte mi dañuy dal barke Serigne Fall ñun moom waaw dañoo nekk ci ndigal li rek comme ni ma koy waxee saa su ne waaw ku tedd ki moo woote ab bisam barke Serigne Fall te yaakaar naa ne boo ko gëmee yaakaar ko wóolu ko Fall waaw ci lum la woo waroo cee des ginnaaw barke Serigne Fall moom moo woote ci bisub 18 safar bi fu mu ñëwetee waaw nañ ko ci jaamulee suñu borom barke Serigne Fall waaw niñ ko ci jaamulee suñu borom nag waaw bernde yi da cee am solo lool ba tax saa su ne waaw ñun moom ci fànn boobu la ñuy yëngu waaw daanaka dañ koy waajal nag ab durée bu yàgg barke Serigne Fall waaw te saa su ne dañ ciy gis ay tawfeex yu kawe barke Serigne Fall dañ ciy gis ay tawfeex yu kawe góor yàlla yi waaw laxasaayu bëgg liggéey bi mu jaral leen lu ne ay fan a ngi ni Baye Fall nelawuñu barke Serigne Touba sama bëti barki démb yaa ngi nii Fall ñu ngi ci woon ci soble si nekk ci nag yi di course ba ñu noddu fajar ba mu leer wër na maam Serigne Fall gars yi nekk ci liggéey bi rek waaw ñu ci am nag innovation saa su ne liggéey bi daal waaw liggéey bi maam day mel ni dañuy joxoñ sëriñ bi rek barki Serigne Fall ci bëgg a laaj ci wàllu innovation dafa mel ni ren xéw dafa teel a noppi ndax daa boo xoolaan daanaka daan dem ay 4 heures muy soog a noppi te ren daanaka buñu naan midi jot na 1 heure fekk na lépp noppi waaye ci loolu damay njëkk laaj mooy yéen ak yéen ngeen defoon ci ay xéwal ci ay berne maanaam yéen façon togg waaw ci façon togg yi waaw ñetti façon togg jot nañ koo waajal ren waaw waajal nañ ay tufe waajal nañ ceebu yàpp waajal nañ it ay mbaxal yu taw feexe yoo xam ne Fall moom waaw taw feexe na daal neex na lool ba léegi li may bëgg a laaj mooy maanaam teel a noppi gi xanaa kon da ngeen teel a taal wala kon dafa mel ni fi ngeen fanaan ndax yaa ngi ne sa bëti démb yi boobu léegi mi ngi waaw Fall noonu la demee de waaw teel a nopp moom boo ko bëggee def moom waaw da ngay teel a jóg rek barke Serigne Fall dala koy jaral rek waaw mbir mi organisation la laaj rek te organisation boobu ren dañ cee góorgóorlu bu baax a baax ndax amaana am na ay mbokk taalibe yoo xam ne daanaka waaw jour yi ñu doon taal heure bi nga xam ne ci la ñuy taal mbana yi daawu leen fi fekk ndax day liggéey bi day métti daal
waaye dañ leen a ñaax ba moom it ñoom it ñu jaral leen ñu laxasaayu fanaanook ñun fii barke Serigne Fall fii lañ nekk ci bâche yi ba guddi gi. dafa mel ni démb da doon taw. waaw taw bu métti lu kéemaan la nag Fall barke Serigne ren moom waaw suñu borom daa mel ni da doon nett suñu pas-pas ndaxte da doon taw bu métti démb bi ñuy segg café yi ak bi ñuy rey gàtt yi barke Serigne Fall ndox mi it bëri lool ci fii bërëb bi ñu koy defee ba tax chaque année dañuy loué caterpillar jënd ay jëli suuf def ko fi waaw ndox mi bëri na ba commencé sax suuf si nga xam ne jotoon nañ ko fay def muy commencé di déplacé wu waaw ñu xawoon ci am njàqare lool waaye ñun moom Fall bu ñu amee njàqare waaw du ñu woo kenn ku dul maam Serigne Fall waaw ci la ñu samp baatu bi laa ilaaha illallaah teg fii kuréelu Sam Fall démb gu bëri doole dañoo sàmm ba ndox mi arrêté ñu nit ñu arrêté nekk ci liggéey bi waaw bi ñu xëyee yi dañoo teel a taal daanaka bi ñu noddee noddu gu njëkk gi bi mu daanoo rek la cinu café yi commencé tàkk ci lañ commencé rangele cinu xéwal yi waaw bi ñu ko commencé rangele daal di génne matt yi ci suba gi ñu am ak jafe-jafe gu xam ne daanaka mosu ñoo arrivé ci liggéey bi mooy dañoo xëy matt mi kenn mënu koo taal te ñu amu yéene teel a pare liggéey bi barke Serigne Fall waaye ni ñu def moo di waaw góor yàlla bu nekk dañ la alloué benn cin nga toog fa ñu jox la ëppukaay ngay toog doo fa jugee matt mi bañ a tàkk dañ ko doon jaayante waaw bu taw fee xibaar bi métti yooyu sax daa mënul wàcc barke Serigne nga dégg ay mbirum jaayante da cay feeñ waaye la ma ciy bëgg a dolli ko ndax man dafa liggéey da lay xaar mooy booy tëj tey yan kàddu ngay soññ mbokku taalibe yi ak ku gis liggéey bi yan kàddu nga koy soññ daal pour mu gën cee góorgóorlu waaw li may soññee du lenn lu ñuy gën a bëgg sëriñ bi di gën a nekkal sëriñ bi barke Serigne Fall ndaxte man kat mënuma nangu nga ne murit nga waaw sëriñ bi woote bisam bii ak ni mu waaw ngay des ginnaaw dañ cee war a def lu ñu mën ak lu ñu mënul waaw di soññaat góor yàlla yi waaw ne mbir mi nañ koy def ci seen bopp bu ñuy xaar kenn di leen soññ ci lenn Fall ñun dañuy soññee ci bépp fànn dañuy envoyé message dañuy woote ay appel téléphonique ñu ngi ci WhatsApp bi du ñu bàyyi dara waaye góor yàlla bi dama jàpp ne yaa war a toll foo xam ne war a too xaar sax ñu la soññ parce que lu la war moom Fall waaw da nga ko war a def daal waaw dina ñëpp xam ne waaw benn dañoo war barke Serigne Fall sañta bañ la waaw nañ ci laxasaay bu baax a baax ñuy tuumaal ak sa jërëjëf mbokku taalibe kon kooku mooy sëñ Cheikh Ndaw bi nga xam ne dafa bokk ci jëwriñ ci liggéey bi muy di kàddu yu am solo yu leer kon ni ñu ko déggee noonu soññaan mbokku taalibe yu baax wax jaayante nga xam ne xew na ci démb ci wàllum taw gu matti gu amoon fii ci njaarim boole ko ngelaw li matt yu tooy lool waaye loolee wàññiwu dara seen pas-pas dafa mel dafa yokk seen pas-pas yokk seen ngëm seen diggante ak sëñ bi ndax bu ñu xëyee matt yi tooy ñu jël benn góor yàlla gu nekk teg la fi nga xamante ne mooy ci taatu mbanali jox la ëppukaay ngay ëpp ngir matt mi mën a boy yaakaar loolu positif la ak bëgg ak jaayante la waaye déedéet waat ci maam Serigne Fall ba mu nekk sëñ bi mu daan taw muy xam bu matt yi ngir loolee daal di cee bokk na ci maam Serigne Fall daan wax naan doom taw kenn du ko seelu ngelaw la ñuy seelu ndax bu dee ngelaw lu ne mën a jóg dal la waane bu dee taw dara seelu ka waxoon ne doom bañ a tooy bañ a xëm kon nag ku bañ a xëm ku da ngay fexee tooy kon nag tooy googu ngeen tooy yàlla na ci maam Serigne Fall dafa xéewal lépp saawaan baawaan kon ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax jëruñ Cheikh Ndaw mu mel ne dañuy doxaat ba léegi rek wóyal ànd ak liggéey bu baax a baax ñu ngi jaajëfalaat bu baax it suñu mbokkum réalisateur suñu caméraman bi nga xamante ne mooy Baye Mour Fall Sako di siyaare sëñ Cheikh mi nga xam ne moom waxtu ne di ànd ak ñun ci liggéey bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax kon su ko defee ñu ànd wóyalaat liggéey bu baax a baax rek ñu ngi nii gis nga mbokku taalibe fi mu toll nii oto yi lañu bëgg ñu daal di wàcc ci misaal daal di droité mën a wàcc daal di xéwlu nga xamante ne daanaka doy na waar daal doy na waar loolu doy na waar sëñ bi sama ñu koy siyaar bu baax a baax kon li daal doy na kéemtaan goo xamante ne mënoo ko misaal ndax loo ko natee rek day waar lool ci mbégte mi ak ci tawfeex gi gis nga ko ñu ngi seen góor yàlla yaa ngi ci oto ndeysaan ak soxna yàlla yi nekk ci waar wi waaye lu muy tàng lu muy métti lu muy xat ñu ngi koy jaayante ndax ñoom la ñuy wax Ila Touba rek la ñuy wax Ila Touba googu nag xam ne Serigne Touba moo woote Serigne Touba woote gi mu woote nag muy 18 safar fukki fan ak juróom-ñetti googee ngir sant la ko borom moo ko waral ñoom ñi ñuy jaayante ñoom it bàyyi ko fu ne ngir jëm fi nga xamante ne mooy Touba waaye jaar fi nga xamante nag mooy njaarim te njaarim gii kat nga xamante ne moom mooy dëkk borom Touba gii mu njëkk fee woote màggal gi woote ci màggal gi di ci berne mbokku taalibe yi moom sëñ bi daan wax naan kat diggante ganaar ak kum gëlëm képp ku ko am nag may sant yàlla moom sëñ Touba mu ne xeebul ganaar nawul gëlëm loolee nag tey ji moo waral muy wëy ba kenn ku ne xam na ne su màggal suñu ne safar ga teeru na rek gars yi dañuy mel ni ñoom murit yi daanaka dañuy ànd tàggal ko seen sago waaye loolee nag sëñ bi la ko suñ borom fayee ndax sëñ bi kenn ku ne xam na ne su weer gàmmu daan dëkk daan tàggoo ko sagoom lu ko waaye ñaan dala koy jox ba noppi naan la xanaa da nga koy waagale sama gan guy waagi ñëw muy guddi gàmmu gi bokk na ci sëñ bi weeru koor daan ñëw lu ko waaye daan ñaan dala koy jox ba noppi akum mbég naan la xanaa da nga koy waagale sama weer wi kon loolee nag la ko suñ borom fayee moom Serigne Touba ba taalibe mi suñu nee safar gi teeru na rek ñu mel ni tàggu seen sago jël seen i xéewal di ko waagal di safar di benn mbokku taalibe ngir kenn ku ci nekk bu àggee fa nga xamante ne mooy Touba xam ne ko Serigne Touba kenn rek la ko suñu borom moo ko kenal kon loolee mooy li nga xamante ne ñu ngi sottu kon mbokku taalibe yi mbir maa ngoog image yaa ngi nii yéen a ko gis seen bopp nañ la bàyyi ngeen teewlu ko xool ko rek
Mbectemi TV nag képp koo xamante ne bëgg nga xam si yoonu murit lu ci bari soo ko duggee dañ ko xam képp koo xam bëgg nga xam loo yoonu murit lu ci bari ci mag ñi soo ko duggee dañ ko xam képp koo xam bëgg nga xam ci yoonu murit lu ci bari ci jeexitali yoon bi di nga ko ci xam waaye képp ko bëgg xam ne bëgg nga xam lu ci baree bari ci njaareem rek ak sëriñ bi ni fi nekkoon ak mag ñi ak maam Serap Fall soo ñëwee dugg ci Mbectemi TV di nga ko am bu baax a baax a baax ndax dara tax ko dugg dul lépp loo xam ne mbiru yoonu murit la rek lépp loo xam ne mbiru sëñ bi la rek fas yéene nañ ci ànd ak mbokkum taalibe gi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca ña koy yor dem ci li nga xamante ne ay source lay doon muy yoo xamante ne ay dañ koy jël ci ay cislaay yu wér a wóor ay mag ñoo xamante ne dañuy jamono teg sëñ bi mbaa ñu doon loo xamante ne seen waajur dafa jamono sëñ bi ngir indi ñu ay leeral bu baax a baax kon loolee képp ko bëgg rek boo demee ci Mbectemi TV incha allah rabbi di nga ko am kon ñu ngi jaajëfal baax baax Baye Modou Fall waaye nag Pastef googu mu ci am activité gi ndax kat moom dara taxu ko lu xam ne doomu njaareem la taalibe sëñ bi liggéey sëñ bi rek moo ko tax a jóg kon ñoom it ñu ko ci jaajëfal baax ci xaar gu rafet googu noonu mu ci am ci yéene gi waaye leen fàttali baax yi ne ki yor ci wàllum kaddu gi muy seen ndongali Baye Modou Dione soppe maam Sefa Baye Modou dina kon ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax rek Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid sëñ Touba man su ma nar a dem Maka waaw Touba wooy sama Maka man wér na ndeysaan